billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy seetaan ñu amaat mbégte teew ak yéen ci seen biir émission jamonoy tey fas yéene leen dégtal thème boo xamante ne dafay soxal saa su ne société bi thème boobu nag incha allah laataa ñu ciy dikk damay ñëw rek nuyu yéen ñi safoo di seetaan Malikia TV safoo nag di seetaan seen émission jamonoy tey di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa diine yi sunu kilifa aada yi sunu kilifa réew mi waaye également nuyu sunu kilifa kër gi di Haj Mactar Ndiaye waaye nag xam ngeen ni sama émission boobu duma ci wét dara dama ciy fas yéene di feggoo saa su ne ak sama sœur sama xarit Seyda Aïda Mbaye Seyda Aïda nuyu naa la namoon naa la soxna Amina maa ngi lay fay gën gi fay a'uuzu bi samii'il alimi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalina sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wàcce seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ xalifa général des Tijanes di sëriñ Babacar Sy Mansour feggoog xaritam bale nekk ci Touba di mbokkam sëriñ Muntaxa Basiru soxna Amina ñoo ngi lay ziyaar bésu tey altine bu màgg bi ak suñu frère Chérif Cissé sant bi rek moo ko yàq macha allahu taala. di la delloo ziar soxna Aïda nee naa la nga bàyyi sama càmmiñ bi sama sunu góor bi nga xamante ne macha allah moom mooy taara sunu jotaay Chérif Cissé nuyu naa la di la jox sa wàccuwaay. soxna Amina ñu ngi lay delloo nuyoo du la sant bu baax ndax yow ak Seyda da ngeen di ubbi bunt bi te seen nuyoo dafa yaatal ba nga xam ne day yóbbaale sama bos. macha allah ñu ngi tàmbali si auzu billahi mina sheytaan rajim ñaan yàlla ñu dugg si émission bi si bismillahi rahmaani rahim àggale ko su alhamdulilahi rabil alamina. alhamdulilah macha allah Chérif comme ni nga ko waxee tey nag dañu fas yéene ubbi beneen bunt boo xamante ne macha allah dafa lëmbe réew mi bunt boo xamante ne tey jii problème yu am ci àddina bi bokk na ci li ko sabab Chérif xanaa balaa ñuy sori torop rek ci buntu boobu nga xamante ne ñu fas yéene waxtaanee tey mooy lan mooy réseaux sociaux yi dañuy dem rek seeti ji élément bi nga xamante ne sunu rakk ji Absa jëlali woon nañu ko daal di dellusiwaat ci plateau bi nag faram fàccee ko. Professeur Djibi Diakhaté sociologue enseignant chercheur à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. waaw xam nga li ñu war a njëkk a wax mooy dafa am baatu sore boo xam ni dafa dugg Sénégal te nekk loo xam ni réalité lu am la baatu sori bu njëkk mooy sori bi nga xam ni moom la nit ki sori kër gi. Kër gi dafa nekkoon barab bi nga xam ni ci lañ doon yare nit ki doon def ci moom yenn jikko yi doon ko waajal ba nga xam ni bu màggee dafay nekk nit ku mat day nekk nit ku sotti. léegi nag boo ko dee xool kër yi dañoo wéet comme ni ko sëñ Moussa Ka di waxee ci xarnu bi parce que ndey ak baay bàjjan maam. Tante nijaay yi nga xam ne ñoo doon nekk ci kër gi mag di gunge gone gi di def ci moom yenn jikko yi di ko yar ñoo ñëpp boo ko dee xool dafa mel ni dañu génn kër gi bàyyi xale bi ak télévision bàyyi xale yi bi ak téléphone portable donc sori na nit ki léegi sori na kër gi beneen sori bi nga xam ne moom moo ci am mooy sori bi nit ki sori royuwaay yu baax yi bu njëkk dañ doon jox nit royuwaay dañ ko daan ne bàyyele nañ leen la diw wala ndeyale nañ leen la diw mais ko dee boo ko dee xool kuñ ko doon bàyyele way kuñ ko doon ndeyale dafa nekk koo xam ni jikkooy rafet la am ñu bàyyele ko pour mu nekk modèle am pour mu nekk royuwaayam loolu tamit boo ko dee xool léegi mi ngi ñu koy xaw a sori parce que royuwaay yi dafay nekk royuwaay yoo xam ne dañ koo teg ci am rek beneen bi nga xam ne moom mooy sori bi mooy sori ay jëf yoo xam ne dañu jàppoon ni jëf yu rafet la parce que bu njëkk dañ doon juger nit ci jëf yu rafet yu mu def bu ko defee li nga xam ne moom la doon yëkkati ci biir penc mi mooy jëf yu rafet yi nga def moom lañu doon fàttali daal ni kii day nit ku lu jekk rek lay def lu jekk rek lay wax kon kooku dañ koo yëkkati ba ci kaw nit ki di xale yi di ko xool di am lu ñuy toppandoo ci moom loolu tamit boo ko dee xool nit ñi dañ koo xaw a sori donc mu nekk baatu sori léegi baatu sori fu mu amee rek lu muy indi mooy nit ki am ay jikko yoo xam ni day am ay ñagas-ñagas léegi nag réseaux sociaux bi dafa ñëw gën a fësal loolu parce que réseau social téléphone portable jumtuwaay la rek jumtuwaay lam fa fekk lay wane donc dañuy jiiñ réseau social bi di moom moo créé loolu c'est que loolu dafay amoon léegi réseau social bi ñëw fësal ko ñëw génne ko donc dafa mel ni médicament ak ni nga koy jëfandikoo parce que réseau social mën nga ci dem fekk ci lu baax
mën nga cee jële lu baax information mën nga ci jaay am na ñoo xam ne dañ ciy jaay ak jënd waaye nag dafa am safaan malheureusement nag safaan bi moom moo ci gën a fës lu tax parce que dafa ñëw fekk ay jikko yu yàqu tubaab yi ñoom ñoo créé réseau social mais dañ ko créé parce que ñoom dañoo sorewante woon ñoom ci seen biir bopp sa bopp léegi ñu bëggoon jegewante ci seen biir créer ay grand place ñu créer lu mel ni réseau social moo tax Facebook di wax ami parce que dañu demoon ba amatuñu woon ay ami nii ci dund bi nii amuñu woon ay ami léegi ñu créer ay ami virtuel ay ami yoo xam ne ci Facebook ci Instagram ngay dajeek ñoom dañ ko créer donc pour di jegante ci seen biir mu ñëw ci ñun di ñu soreele nag di ñu féewale ñu ciy wax yu ñaaw di ci jëf-jëf yu ñaaw mu nekk ay naxante mu nekk ci ay tappale mu nekk ci yàq der mu nekk ci génne lu ñaaw mu nekk ci fësal loo xam ni àndul ak teggin donc loolu yëpp daf lay wan ni kon amoon na ci ñun waaye réseau social bi dafa nekk loo xam ni dafa ñëw daal di koy fësal bu boobaa nag yooyu bu amee ci pénc dafay baax ñu delluwaat yar ci biir kër yi ñu yar ci biir école yi ci biir daara yi ci biir atelier yi mais dafay baax tamit ñu waajal nit ñi ci li ñuy demee ci réseau social parce que bëri na ci ñoo xam ni ñi ngi ciy génne loo xam ni waruñu koo génne te tayuñu ko am na ci koo xam ni jàngul xamul téléphone portable nan lañ koy jëfandikoo nan lañ koy manipuler mu bës benn bouton lenn loo xam ni daf ko bëggoon a xool daf ko bëggoon a nëbb loolu daal di mujj rëcc dem ba nga xam ni bu demee léegi balaa mu ci rendre compte dafay fekk ni loolu wër na àdduna ba egsi donc loolu am na solo bi nga xam ni tamit nag war nañ ci taxaw tuuti seetlu mooy dañu nekk ci pénc moo xam ni li nit ñi di gën a soxla mooy ay ñaawteef maanaam fi mu toll nii boo génne woon information boo xam ni dafay jëmale nit ñi kanam dafa am njariñ dafay yar et cetera boo moytuwul li ngay am vue du bari waaye boo génnee loo xam ni scandale la loo xam ni ñaawteef la ñëpp daal di koy seetaan kon dafa mel ni tamit foofu baax na ñu yaraat suñuy bët di yaraat suñuy nopp loolu laay wax ne ñu dellu ci waajal nit ñi ba ñu xam lan la ñuy xool ak lan la ñuy dégg parce que am na loo xam ne amul benn njariñ soxlawul xool beneen aspect bi mooy ñu xool ne tey jii suñu élèves ak suñu étudiants yu bari bu ñuy def cours au lieu que ñu concentré wu ci li prof bi di jàngale ñu ci bari ñu ngi ci seen téléphone portable ñu ngi ci WhatsApp ñu ngi ci Facebook donc loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar dem nañu ba ci jàkka yi sax bu ñuy balaay imam bi tàmbalee dafay ni na ngeen fay seen téléphone kon dafa mel ni fa barab yu ñuy dañ ne mbir mi topp nañu ba fa ñuy jaamoo yàlla mbir mi topp nañu ba ci armeel yi da ngay xool ku ñu war a denc ñu gas bàmmeelam ñu koy photo wala ñu koy filmer dugal ko ci YouTube dugal ko ci réseaux sociaux yi li ngay gis ku accidenté sonn lool soxla ku ko dimbali nga gis nit ñi ñëw di filmer di dugal loolu ci réseaux sociaux yi kon dem na ba nga xam ni daal yegg nañu foo xam ni dafa jéggi dayoo ci buñ fa tolloo il faut ñu dellu siwaat ñu xam ne temps bi ngay passé ci ay réseaux sociaux di ci wax lu bon keneen mi ngi koy jël di ci liggéey di ci góorgóorlu di ci jëmale boppam kanam loolu nag baax na ñu yaraat ci suñuy ñooñ surtout ndaw yi pour que ñu xam bu baax fu ñuy teg seen tànk parce que réseau social dafa nekk loo xam ni dafa la war a jariñ dafa la war a gën a jegeele nit ñi dafa la war a jox xam-xam dafa la war a jox ay information da nga cee war a jënd jaay ci waaye na lu nekk foo xam ni ay ñaawteef rek nga fay jële ay wax ju ñaaw ay jëf yu ñaaw ay yàq der loolu buñ fa tollee ci réew mi ci compétition parce que nag dañu nekk ci société boo xam ni compétition la maanaam ku ci nekk yaa ngi xool nooy fàddee sa morom ba jël premier. ñoo gisandoo élément bi. nga gis ne kon bu njëkkoon soxna Aïda. information buñ ko daan bëgg yëgle dañ daan tëgg sabar Chérif. wala boog ñu war fas dem dëkk ak dëkk. jamono di dox ba nga xamante ne léegi rajo am na. télévision ñëw en noir et blanc. après en couleur. ordinateur ñëw. internet juddu. ci internet boobu. nga gis ne que ñu dem a dem ba. fi ñu daan jaareel information ci satellite léegi ñu ne ci fibre lañ koy jaareel mooy lan. l'information dafay voyager à la grande vitesse G. wallaahi waaw léegi nag yow réseaux sociaux yooyu nga xamante ne tey dañ ko créer mu judd ci yooyu. ay xarala nag. yoo xamante ne dañ ko waroon a utiliser comme ni ko professeur Djibi Diakhaté waxee. pour mu yombalal ñu sunu dund. pour mu yombalal ñu sunu liggéey. parce que tey normalement. yooyu noonu xarala tey technologie boobu noonu daf ñoo war a dimbali ci kuy jaay ci kuy créer leneen ak leneen mais suñu demee tey jii ba yor l'information dans notre poche di ko doxantoo yor télé dans notre poche di ko doxantoo ëllëg ñu jël ko lim ñu war a jariñee mooy loo xamante ne lu ñuy avancer la luy defar sunu àddina luy defar sunu dund muy dem nag yaa Seyda ba ñuy jural ay loraange Chérif est-ce que loolu jarati na ko. soxna Amina.
li nga wax am na solo man jàngat bu ma si njëkk a def si wàllu réseaux sociaux yi mooy day dëggal waxu yàlla suñu borom. muy lan. gis nga bés penc. benn bés la bi nga xam ne day wecc ay bés. du lebal ay bés. du fay ay bés. te bés boobu suñu borom wax nan la nga jot a def dund sa àddina yëpp dana taxaw àddina yëpp wërngal képp ñëpp tegandoo si benn bët. loolu tey boo xoolee réseaux sociaux tey bu amee xew-xew àddina bi yëpp mën nañu toog gisandoo ko waxtu ba muy amee ak na muy amee. nga xam ne loolu itam war nañu delloo si waat suñu xel su loolu. su gannaaw loolu bu ñu gisee jàngat bu nga xam ni. professeur Djibi Diakhaté def na ko si léegi. bëgguma wax Diakhaté ndax Diakhaté sunu ay kal la. maa sa kal la yow itam. ndax xam nga Diakhaté yi ñoom bu sàcc duggee seen kër boo nee Diakhaté rek sàcc bi day daw dafa xaar dara daal. nga xam ni moom jàngat googu moo fa def. dafa wax dëgg. ndax léegi da ngay gis liir boo xam ne mu ngi judd. sage-femme bi raxasugu ko. léemu wun ko. wallaay tuddagun ko. wallaay si saa si defaragun ko ñu commencé ko photo du ko dugal sur réseaux sociaux. comme nu ma ko waxee rek ni da ngay gis ñu accidenté. ak ñi nga xam ni dañoo laaj ñu am taxawu wala ñu làq leen. ñu daal di leen fësal. dafa am itam comme nu mu wax rek ni réseaux sociaux jumtukaay la rek dafa mel na nga yore paaka. lan si baax mooy nga dagg soble pombiteer ak nangam. leneen loo si def loo xam ne dafay tuur deret rek yaa ngi koy jumtukaay yaa ngi koy yóbbu foo xam ne safaan la. mën na baax mën na bon. comme li nga xam ni moo ni fi tax a denc. nekk na itam li nga xam ne day sulli ay mbootu doomu aadama yi. ndax tulli ba te moo bari léegi. ndax suñu benn sëriñ bu baax a baax dafa daan wax ni foo gis jàmm yendu fa wala mu fanaan fa rek nit moo fa xam lu mu noppi. te itam am na itam boo xoolee réseaux sociaux li nga xam ni itam dafa mel na daanaka drogue comme nit ki lu muy tàmm attaaya ngay tàmm café wala ngay tàmm cigarette. te suñu sëriñ bu baax boobu itam dafa doon wax ni nee na loo bëgg trop. te du yàlla suñu borom nee na loolu daf lay bëgg moom. dëgg la te bu la moomee daf lay jëme su safaan. ndax du yàlla. te moomeel googu nag dafa mel ne réseaux sociaux yi moom nañu nit ñi moom nit ko moom loo xam ne nit ñi la ngay dexee su connexion ak du ko fay su crédit sax daanaka joxetew ko dépense sa kër te nit ñi bu doon toog du xalaat du natt dépense yu ni def su réseaux sociaux su ay connexion nangam yaakaar naa ni buñ ko danc xaymoon ba mu mat weer day mel na ñoom daan ci mën a jënd ration boo xam ne dana mën a dundal kër gi ak ci temps Chérif. ak ci temps aussi. ak si temps bi. ndax lu américain yi di wax ni temps bi moom c'est de l'argent. daf lay jëlal sa temps. moomeel googu muy moom si yow nga xam ne amoon na ay farata yoo xam ne da nga ko amoon nga bàyyi ko du ko si topp. te amulul la njëriñ goo xam ni dana am lu muy feeñ yow si sa dundin. am lu mu yokk yow si sa am wala si sa koom-koom. loolu dañu war a ñëw xoolaat bu baax càmbar ko saytuwaat ko. pour nit ñi mën a aussi delloo seen bopp. parce que dafa mel ne daanaka dafa moom mag ñi moom ndaw ñi. moom comme si jàkka yi balaa ngay dugg lépp koo gis daal mu yore portable. wallaay koo gis la nga xam ne da nga ko war reere sax daanaka jënd ko crédit am si connexion du ko doxal. mu la koy gën a. xam naa bu ñu demee ba si kanam. daan si génnewaat yeneen safaan. dëgg la mais daan si génnewaat itam yeneen njëriñ yu mu am. ndax dafa nekk jumtukaay boo xam ne am na njëriñ am na safaan. am na safaan mais dañuy xool rek la sa baax. ñu jàpp ko la sa am safaanu ñu jël ko sànni ko géej. bàyyi ko fa Seyda. man sama ustaas bi may jàngal. dafa am bés kenn ci ñun. waaw ne ko ustaas boo bëggee jàmm. réseaux sociaux yi bul ci dugg ndax saa boo xëyee di nga dégg safaan goo xamante ne wala nga gis safaan goo xamante ne bu boobaa sa journée yëpp dina yàqu ba tey rek ci même lancé que Chérif lii nga xamante ne daf ñu waroon yombalal sunu dund daf ñu waroon permettre ñu mën a liggéey am liggéey bu xarañ mais lii bu ñu demee nag ba mu nekk safaan nag di jur rek musiba ci dëkk bi. yaa Seyda loolu lan la si islam wax. waaw xam nga soxna Aminatu macha allahu taala
xam nga réseaux sociaux xam nga li ñu naan jamono day dox da ngay dox ànd ak moom waaye loo ànd ak jamono na nga bàyyi xel buur bi la bind dëgg ki nga xamante ne mooy sa boroom te mi ngi lay gis saa soo xamante ne yaa ngi def naka su dul noona rek yàllaa ngi jël bëtam bi ni ko tegg ci yow te boole na la ak ay malayka yoo xamante ne ñoo lay topp foo jëm te maandu teem rek sax la wàcce ay malayka waaye xam nga ni yàlla moom bëtam bi dafa gis boo xamante ne moom lépp lay gis lu mu def rek ngir ci ñun moom moo ñu ko gën a xam dina def lu ko neex lay def waaye nag moo ñu gën a xam li muy def kon ku ci nekk war ngaa bàyyi xel buur bu màgg boobu ndax comme li professeur Djibi Diakhaté wax sànq rek li mu ni familiar dafa baax gis nga dundinu famille boobu nga xamante ne te dund boobu ñuy dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a dund yonent bi dafa boole woon soxnaam yépp ci benn kër dafa boole woon ña nga xamante ne sax ay dëkkandoom lañ da leen a boole woon ci boppam loolu mooy waral ku ci nekk loo war a def naka sa dul noonu rek mu am ku la yedd xam nga bu fekkente ne man mii damaa nekk koo xamante ne damaa nekk ci lu jaaduwul bu ma nangoo am conseil rek dinaa xam fa may teg sama tànk dëgg la waaye réseaux sociaux yi lii muy def léegi baaxul bu ñu nee am na ci lu baax am na lu gën a baax Amina alxuraan bi nga xamante ne yàlla wàcce na ko wallaay li nga wax sànq ni temps bi nga xamante ne yaa ngi koy def boo ko waree def ci sa portable li ñu naan télé boo dugal ci sa biir poche ak micro tey jii boo fi tegoon sa télévision mun xajul ci sa biir poche mais boo fi tegoon tey micro boo xamante ne am na ay haut-parleur xajul ci sa biir poche waaye tubaab yi dañoo yeewu ñoom toujours dañuy jël la gën a baax dañuy seet même alxuraan bi sax dañ koy jàng ba mën ko buñ ko mënee seet la nga xamante ne moo ci gën a baax ñu jël ko di ko utiliser daal di ñëw nag dëmbe suñu xel daal di ñuy nax di dox ci suñu kaw xel waaye loolu war nañ cee bàyyi xel dimbali ci surtout njaboot gu ndaw gi xale yi doy na waar doy na waar ci portable doy na waar ci Facebook ak YouTube doy na waar ci Instagram ñu ngi ciy def lu leen neex te nag li ñuy def sax am nañu ci bari ñoo xam ne comme ni ko Chérif waxee sànq xamuñu ko sax xamuñu sax la ñuy def da ngay def sa tooxi doona waaw bës sa benn bouton mu dem xamoo ci dara bu ko defee ndeysaan nit ñi daal di lay mbamb ku nekk di wax diw de li mu def ay diw lu rëy li mu def moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy dugg ci dara na nga xam na nga ciy dugge na nga ci am xam-xam bu wóor bu leer nga doogu cee dugg di ko utiliser ndax li nga xamul naka nga ciy duggee ak naka nga koy utiliser yow tey jii man su fekkente ne man xaw ma benn affaire bu ma complexé naa dem ne la soxna Amina lii naka lañ koy defaree bu ko defee ma mën a xam comme damaa bëgg a bokk ci nee nañ léegi ku ci bokkoo ci nu mu de xaw ma diaspora bi xaw ma ci diapason bi xaw ma léegi di ko amul téléphone portable soo amulee YouTube boo ko amulee sa ñu la waaye yow doo ci dugg comme ni nga wax sànq sa oustaz bi li mu wax ni ku ci duggul defe naa da nga ni kon oustaz bi nee na xaw ma déedéet sunu benn ndongo kenn si sunu ndongo yi moo ko ne oustaz bul ci dugg nag saa boo ci duggee saa boo xëyee di nga gis safaan buy metti sa xol waaw safaan fa loolu du mën a ñàkk ndax ku gisul luy metti sa xol dégg ko mi ngi noonu moo tax mu koy daw ku ko gisul da nga koy dégg te nag waaye nag am na lu baax comme ni ko Chérif waxee rek am na lu baax de am na lu baax waaw yaa Seyda am na lu baax comme ni ko Chérif waxee comme am na lu baax parce que xam nga loo gis lu ñu teg rek am na njëriñ te njëriñ boobu léegi nag ñun ñoo war a segg Chérif li nga xamante ne ci internet boobu ñun ñoo war a segg am na njëriñ bi ñun ñoo war a segg lan moo ci baax lan moo ñu mën a avancer ñu di ko jëfandikoo pour dem waaye foog naa ne loolu itam pour loolu ñu mën a tàggatu ci loolu di Djibi Diakhaté wax sànq dafa am solo mooy nekk soriante bi ñu def léegi ci société bi loolu ñu kiyaat ko ñu réparé ko ñàkk kër famille rek
waaw comme ni ñàkk mu kër waxoon fañ sànq. boobu ba pare ñàkk kër famille rek. njaboot gi ñun waajur yi ñu gën a teew encore pour njaboot gi ba pare copie pour mën tubaab yi leen nag. pour mën leen teg ci yoon nee leen lii tubaab mooy yi. lu baax lii mooy safaan kii yi bu ngeen ci nekkee mën ngeen ci def seeni recherche mën ngeen ci def lu leen neex waaye nag moytu leen lii parce que lii ay safaan rek leen di jural parce que sunu doom yaa ngi ci biir kër yi nag nga yar ba pare waaye ñuy wéet ak seeni téléphone wéet ak seeni def leen ordinateur di toj dëkk bi te kenn du ko xam te kenn du ko xam. soxna Amina àddina yëpp mu ngi si biir réseaux sociaux yi. wallaay alxuraan mu ngi si. c'est un village planétaire hadis comme on mu ngi dit. fi. am na lu baax. naka si dul noonu mu ngi si biir réseaux sociaux yi. loolu nag moom mooy problème. Jibi Jaxate professeur bi am na lu mu wax tuuti. muy la nee na réseaux sociaux jumtukaay la. waaw donc yow mi nga xam ne yaay dugg si biir. yaa xam foo war a dugg. ak foo warta dugg ak foo warta dugg. loolu nag dañ daan wax ni su yaru xale yi. xale ñaari kër xale ñaari jikko. dëgg la wallaay. te comme réseaux sociaux itam bare na. ay Instagram Facebook mënuma ko sax lii mat na fukk. moom koy bari kon na. xanaa kon da ngay wax ni xale fukki kër xale fukki Wallaay. jikko. wala ñaar fukki kër. wala xale ñaar fukk kii xale ñaar fukk jikko. ñaar fukki jikko ndeysaan. léegi nag loolu te lu jiitu sax lu muy yàqal nit su lu muy def impact su éducation bi. ak temps bi am na lu jiitu loolu. muy la maanaam dañuy wax ni am na loo xam ni ñoom duñ koy nangu di wax ni. téléphone nu mu lay jege. jege sa nopp. jege sa yaram. wallaay nga koy def sa njoganaay du ko fanaanoo. gis nañu ba tàyyi ñuy wan ñoo xam ni dafa am téléphone yoo xam ni da nga koy branché ba pare ndax bëggoo dog sa waxtaan sa batterie bëgg décharger nga branché ko directement du kile ba téléphone bi tàkk gis nañ ñi nga xam ni faat na leen. mooy onde moo xam électromagnétique ni yi onde électromagnétique yooyu nga bon xam bu ni bëgg a dee dafa am jeexital bu muy def si bopp nit. jeexital bu muy def si yaram nit. wallaay te commencé su man mii démb ba may nelaw damaa yeewu wëlbati ko daj sama portable. nga xam ni ñun sax mucc ñu si loolu. wallaay te dañ lay wax sax ni la tubaab yi ñoom dem nañ ba ni la portable boo koy chargé sax néeg ba nga ne. da nga ko fa génne demal su salle bi wala su couloir bi nga chargé ko te war na la sore lu mu néew benn mètre. ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defar xam na ni lan lay jël si loolu. dañ lay wax ni itam bul ko def sa ween. bul ko def lu jege sa kanam. maanaam sa poche. ak nangam. parce que am na ay ondes électromagnétiques yi nga xam ne mu ngi si am li nga xam ne loolu c'est extrêmement dangereux. mais tubaab yi rek xam nga lu nga xam ne dañ koy jaay duñ ko jaay ba pare du tudd safaan bi. donc loolu itam loolu mën nañ si bàyyi xel. léegi nag am na école yoo xam ni comme sama école doom boo xam ni bu ñu gisee xale bi nga xam ni dafa yore portable. dañ koy nangu téye portable ba at bi jeex. te mooy yoon man ànd naa si. sama doom 14 ans la am. xam lu mu defoon ba nu jël ko ba 14 ba école tëj juróomi weer. ñu téye ko. waaw donc dañ leen ko war a def une interdiction absolue su école bi mais yow sax sa doom boo ko teree tey ni ko doo ko jëndal portable téye ko mën na la jënd xaalis sax jënd beneen portable. dénk ko benn xaritam boo xam ne seen waa kër nangul nañ ko portable. dañoo bari pexe wala dañoo bari ay pexe xale yi bari pexe. dañoo bari ay pexe. ba nga xam ni wala seen ko portable xarit lañ si bëgg xool ñu ngi ko si xool. wala lañ si bëgg gis ñu ngi si gis. wala ni kaa ma jënd la crédit wante nga may ma 1 heure de temps de connexion. wala nangam. ce qui fait que nag comme ni ñuy faral di wax ni éducation de base bi. ñun dañ ko war a reprendre si ñëpp. mais éducation waxuma base itam éducation au sommet. lañu war a reprendre muy maanaam la formation des formateurs ñun ñi nga xam ñoo war a yare. ñu xool li nga xam ne tegul si yoon si ñun ñu tegaat ko si yoon pour ñu xale yi ñu mën leen jox le bon exemple. mais su lu ma xam daal su réseau social lu mu mën a yàq tey su kër dañu ni booy yar xale da ngay taxaw ak moom maanaam da nga koy jege. doo ko sore mais dañuy wax am na lu ñuy wax ni le réseau social. nous rapproche de ceux qui nous sont éloignés. mais nous éloigne de ceux qui nous sont proches. dëgg la maanaam ñanu jege day tax ñu sore ñu. ñanu sore day tax ñu jege ñu. te loolu paradoxe la. nekk sa papa ak sa yaay wala jëkkër ak jabar. ku nekk yaa ngi dummuyu soxna si mu ngi Instagram. yow yaa ngi WhatsApp. te loolu day mujj dem ba créer indifférence. te xam nga lu ñu wax de indifférence rek maanaam ñàkk itteeg ñàkk yëg nit ki.
l'indifférence ça crée la différence ça crée la distance la distance ça crée l'éloignement te l'éloignement mu mujjee loolu day mujj tàqalikoo lay mujj ndax nit ki war ngeen du saafonte du duggalante maanaam am nu sa téléphone du am connexion ñaar nit yi nga xam ne ay waay dencante la itam ñoom war nañ am connexion seen biir connexion bi mooy ñuy saafonte du duggalante loolu mooy nekk lu ñuy wax ni séeréer yi boo gisee ñu sore si cere mooy laala buñ si rax te kenn gisu ko moo tax mais nag loolu dafay fu mu nekk ni daal réseau bi day dem ba nga xam ne diggante nit ñi nekkatul cere laalu cere càq la te cere càq moom doo si mën sore boo si tibboon benn bu la joxul ndox wala joxuñu la xëtuñu la day xaw a yow xam nga ci dara yow bari na loo ci xam yow Cissé day xaw a métti mais xam nga gis nga li Chérif di wax nii waaw am na benn vidéo buy faral sax di daw ci réseaux sociaux yi xale bi neen dafa dem école ñu bindaloo ko rédaction mu ne ci rédaction mu ne man damaa bëggoon nekk téléphone waaw bi ko maîtresse bi liiree nekk waa lu tax nga bëgg a nekk téléphone mu ne dama xam ne sama papa ak sama yaay seen téléphone lañu gën a bëgg ka man nag su ma wàccee sama papa mi ngi ci coin wam sëgg ci téléphone am sama yaay mi ngi ci coin am tëgg ci téléphone man sa taluñu ma ça veut dire que xale bi bu doon toj kër gi sax papa beeg yaay bi duñ si sax rendre compte tellement il passe inaperçu ci diggante papa ak yaayam ndax ñoom ku si nekk yaa ngi sëgg te effectivement dootul am waxtaan ci biir kër gi dootul am masla ci biir kër gi dangay gis ku nekk da nga nekk sa coin nekk pourtant ñeneen ngi dëkk ci biir kër gi mais ku nekk yaa ngi sa coin sëgg sa téléphone loolu dañuy dem ba amatul benn affinité ci biir société bi ku ci nekk da sa morom jàmbur lay doon en fait léegi nag gis nga loolu muy jur li Chérif wax éloignement boobu mooy waral léegi ñàkk yërmande gi am moo tax léegi lu waay xamal sa bopp ci sa morom ci lu bon génnee ko lu waay mën a kenn suturaatul kenn de lu waay mën a néewalee sa morom doole ci biir réseaux sociaux yi di nga ko def te li mu wax sànq mooy nekk l'éducation non seulement à la base mais au sommet xool léegi sunu njiit ñi ñi nga xamante ne ñun moom lañ jox bopp ne ñoom ñooy kilifa réew mi mais ñoom ñooy njëkk a utiliser réseaux sociaux di def ay safaan di ci wax ay safaan mais ñooñu nga xamante ne dañu waroon nekk ay royuwaay ay exemple ñoom bu ñu demee tey ji bay doxale noonu yaa Seyda te yàlla mi nga xamante ne moo ëpp sutura nag wax nga ko sànq bëtam bii lépp lay teg bët mais moom mu ñuy suturaal ñu ne duñ suturaalante ñun fan la ñu jëm ban société la noonu xam nga Amina du luñ la indil rek nga gëm déedéet jullit warul doxee noonu jullit warul nekk koo xamante ne lu mu dégg gëm luñ ko indil rek mu ne dëgg la yow na la leer lii nga xamante ne moom lañ la indil na nga xam lan la waaye jamono bi Amina doy na waar gis nga téléphone portable yi mi ngi toj réew mi ndax léeg-léeg waxuma dara sax ñàkk temps bi waaye Amina man li ma ci gën a metti mooy waxtu julli yi nga xamante ne yàlla da ko digle yow loo war a def ci sa jaamu yàlla te jaamu yàlla jullil wooral génneel azaka demal màkka waaye nag fonkal jaamu yàlla yi nga xamante ne ñoom la yàlla booleel bàyyi leen xel léeg-léeg nga gis koo xamante ne day topp portable am wala muy seetaan benn série wala muy moo xam lu mu mën a def rek mu occupé ko ba nga xamante ne nit ki nga xamante ne xamoo nit ko fa mu toll nit dina dugg ci kër nuyoo sax doo ko gis nit mën na dugg ci kër jël lu ko neex dem yoonam nit mën naa dugg ci kër wax ak yow ba dem doo xam sax la mu wax yaa ngi sëgg ci sa portable wala nga yor sa ordinateur wala nga suivre sa télé nga ne lii daf may rëcc te nag de xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax bi gën de wax kàddu yàllaa ci gën wallaay wax bi gën wax bu nekk rek wax bi ko gën mooy toujours yow deel wax li nga xamante ne moom la yàlla wax muy nga jàng alquran wala nga yor sa kurus wird wala ngay def loo xamante ne farata la ci sa biir kër sa diggante ak sa njaboot nga toog yedd leen wala ngay def waxtaan ak sa borom kër gi nga xamante ne moom la yàlla booleel nijaay nu ñuy def suba lu ñu war a def wala nga toog di xoolaat sa bopp yow li nga def ci journée bi bind ko ci say feuille mais loolu la yàlla santaane daal di xool ndax yow est-ce que tey
toute la journée dafoo benn bàkkaar lu tax nit ñi bàyyiwuñu loolu xel ah est-ce que xam nañ ko waaye ña nga topp portable yi rek li gën a doy waar nag mooy xibaar bu dem nga ne naa xool beneen ngay topp di manipuler ba yàq sa temps wallaay yëpp te yonent bi nee na temps bu nekk loo ci paase bu ëllëgee yàlla dina la ko laaj wallaay sa mag ni nga ko dunde bu ëllëgee yàlla dina ko laaj ak sa ndaw li nga def ci sa ndaw yëpp ak temps bi liñ ci def yëpp ak sa mag yëpp bu ëllëgee yàlla dina leen la anam loo ci dund ndax yàlla nag daf ñoo indi fii ngir ñu jaamu ko ñu jaamu ko indi fii ngir ñu jaamu ko waaye indiwuñu fii ngir ñu fo ak di lekk macha allah taala comme suñu mbokk si bi nga xam sànq ba tam mi ngi tudd cere laalo ak cere xaw ma nguy ak lu ne mi ngi ko laalo nguy ak laalo ñax macha allah moom da koy tudd pour rattaxal diggante waaw macha allah taala waaye dama defe ne nag moom heure añ dafa jot ndax heure bi moom booy xool waaw bu mel ni soxna Amina du lu ñëw nga gëm ko ndax borom bi subhanahu wa taala mi ngi doon wax ak naafeq yi te gis nga réseaux sociaux li nga ciy gëm ak yow mi nga xamante ne kenn mi ngi la tooñ ëllëgee nga jéggal ko yaa ngi koy di tontante moom tontante wala sax nga di ko tuumaan ak di ko wala sosal sax waa ak nga di ko sosal wala sax mu def benn affaire rek nga di ko baax na loolu kay baax na ndax nga feeñ sax ndax nga bari ay vie dëgg la ndax ñu gis la yàlla xam na lépp di dugal ngistal foofu macha allahu taala ndax borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax ca aaya alquran ba ti suratul munafiquuna ci bopp saar ba ma nga naan iza jaaka al munafiquuna qaalu tashhadu innaka la rasulullahi borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax foofu ca aaya ba ni wallahu yaalamu innaka la rasulahu mu ne naafiqi bi ñu ñëwee ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñun de gëm nañ la xam nañ ni yow la yàlla yónne yaay yónnant bi kon nga xam ne jay nit ak di ko nax baaxul bu nekkee ci lu dul yoon doo ko wax dëgg la yàlla la gën a xam ne ci biir xol yi borom bi subhanahu wa taala mu ne naafiq yooyu nga xamante ne mu ne wallahu yashhadu innaka la munafiquuna la kaadibuuna mu ne naafiq yi de ñëw nañ ci yonent bi di ko gëmloo ni ko yawa yaay yonent bi yow lañu yónni ci ñun de gëm nañ ni yow la wedduñ la de te yàlla it xam na ni yow yaay yonent bi wax na la ko pour nga wax ñu ko ñun gëm nañ la waaye nag yàlla ni man xam naa ni ñii dañuy fen dëgg la ñii waxuñu dëgg ñii nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ laa gëm waxuñu dëgg de man maa xam da ci seeni biir xol waxuñu dëgg moo tax gis nga léeg-léeg nit bu ñëwee def yenn yi wala mu indil la benn audio xam nga soxna Amina am nañu bari ñuy indi audio yi sax du dëgg waaw du dëgg ak li ñuy léeg-léeg ñu teg benn kii boo xam léeg-léeg ñu xalaat benn affaire rek wax ko nga stressé xoolal feebar am problème te fekk dara du ci dëgg man sunu caatu kër ñëw na macha allah ne ma yaay xaaral ma wan la benn affaire daal di ñëw taal kiyam téléphone am ne ma nuyool ma nuyoo ba pare mu def benn application kooku application bi sama baat la jël de waaye ay lu bon rek la wax ma ne ko lii lan la mais lii ku ko dégg daan mën naa ko wax doy na waar ak di enregistré te pourtant man dama ne asalaamualeykum na ngeen def nangam mais bi mu defee application bi sama baat la garde mais lu bon rek la ko soppi nga xam ne kon audio yi mi ngi tas réew mi nañ ci bàyyi xel léegi ñëpp a ragal léegi da xam léegi bi gën a doy waar sax léeg-léeg da ngay toog ak nit di wax mu di la enregistré mu lay enregistré loolu gis nañ ko fi su paree daal di lay yóbbu yàq sa der ni diw moo la waxal naa nga gis nga diw jéebaa na la la jëw yàq sa àddina moo tax lu doy waar la gis nga daal la ñu waxoon sa oustaz boobu ku ci mënul dugg moo gën man de bu démb doon tey wóor na yàlla WhatsApp yeeg
yëpp duma ci dugg damay toog ba yàgg ba pare sax dafa am Léeg-léeg liggéey benn bee ngay coono laaj. xam nga léeg-léeg ñu dugal la ci benn groupe daal di ni la yaa Seyda dañu bëggoon nga ni ci defal waxtaan yaa Seyda dañu bëggoon démb di duggoo vendredi bi di duggoo nangam bii de dugg mu nekk rendez-vous boo xam ne ñemetoo ko bàyyi. bu ko defee sax dafay yàq sa temps yàq temps boo xamante ne li nga waroon def yëpp ay man fu ma jëm ak WhatsApp groupe yi ñu ma dugal yaa ngi ciy ut buzz di ci ut naan mi ngi noonu moom daal macha allah yaa Seyda taxat xam na loo ci am yaa Seyda jërëjëf ay li nga wax yàlla sax nee na waxal leen ma ngir nit ñi mën cee jube ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ko jëkk a jox waaye nag laa wala yatlubu rida al maxluqiina bi suxtil xaaliqi mu ne kenn du sàkku ngërëmal ñi ñu bind déedéet ba yàlla mere la bu la ko dara jaral mukk bul topp yenn temps nit ñi wala temps portable yi ak réseaux sociaux yi ba nga xamante ne yow sa temps bi nga war a def sa diggante ak sa borom ak li ma sant yëpp day naxasaay yàlla nañ ci yàlla musal amiin yaa soxna rabbi. Amina macha allah amiin taala Chérif macha allah dégg nga li ñu wax ci réseaux sociaux te foog naa ne yow mii sax xam nga ni bu baax na réseaux sociaux yi fi ñu toll nii mi ngi tas àddina Chérif. bon xam sànq nga da nga ne woon da ngay nuyoon rek waaye nañ la bàyyi nga dellu siwaat dugg nag ci en profondeur nag lii réseaux sociaux yi di yàq ci àddina. xam nga réseaux sociaux bokk na su day màggal xale yi te matuñu. waaw kay. xam nga màggal nit te matul dafa mel na nga togg ñam bu ñorul waaw. di nga yàq sa ndugg yàq sa dépense dëgg la. yàq sa togg te doo ko jëriñoo te am na lu ngeen wax sànq dafa nekk bërëbu sosukaay ak bërëbu tuuma wallaay. dëgg la ak bërëb boo xam ni dañuy jël kàddu nit wala ñu jël image nit wallaay. tofal ko su ay xarala yoo xam ni wallaay. da nga yaakaar ni nit kay dox su loolu te léegi loolu fowukaay la wallaay. et puis lu nu gën a jaaxal mooy su Sénégal professeur Djibi Diakhaté wax na ko sànq tey bu fekkoon da ngay wax loo xam ne day yaraate wala day teg nit si yoon ok. doo bëri ay vie mais bu ñu gisoon ñu wax tojaange kese. dafa mel daal échelle de valeur maanaam mooy li nga xam ni nit ñi jàpp nañ ko mooy baax dafa wëlbatiku nit ñi léegi zazumaan buujumaan samba boy lañu gën a fonk que nit ku baax. est-ce que dekk Chérif dañu nekk ci société boo xamante ne culture de la médiocrité la. waaw léegi daanaka dañuy mujj dem ba nga xam ne comme ni mu doon wax rek xale yi dañuy dem ba nga xam ne gëmatuñu liggéey ñaq jëriñ déedéet. lu nu gëm daal mooy lijjanti te comme lu ñu ko waxoon keroog kuy lijjanti kat ku ne su léej-léej lay mujje maa la wax lii. dañuy dem ba nga xam ne am na ñoo xam ne mbaxit fecc wax lu ñaaw waaw. xasaate moom lañ li gën a siiw ñu leen di itam yenn kilifa yi du leen may ay oto du leen may ay millions bu ko defee nag ngem bu leen fekkee da ngay jàpp ni yow loolu mooy valeur loolu rek lañ topp tout à fait. te valeur itam waxoon nañ ko keroog la ngay wuteeg doomu aadama booy sangu doo ko simi déedéet. maanaam dafa nekk loo xam ni su nit ku la nekk lu ñuy wax une valeur intrinsèque maanaam baax goo xam ni su yow la nekk tax ko ak yow sol mbub bu rafet sol mbub mu cher dawal oto bu cher taxuta am valeur de. taxul nga ni yow kii nit ki baax na jamono ju njëkk ja daaw ñoon jàppe nit su dañ ko doon natte su baaxam su jubam su wax dëggam su sàmm ay kàddoom mais léegi daal dafa mel na wax waxeet wala ñàkk sàmm sa kàddu boo ko defee si ngay ëpp partisan que boo neexee nit ku jub daanaka sax boo nekkee nit ku jub da ngay mel na nit koo xam ne day jaaxal nit ñi daal fonk tun nag léegi lu nit ki am wala lu nit ki doon lu nit ki am lañu gën a fonk te itam luñ ko waxoon keroog itam buñ demee ba nit ki la muy am te nga bëgg si jëriñoo seetoo fa mu jóge seetoo itam fa mu jëm noo ko amee baax na boo ko amee itam noo ko dundee baax na société boobu du mën a jëm kanam man maa ngi lay wax ni Sénégal bi yóbboo ñu feeñal fi pétrole feeñal fi gaz feeñal fi diamant wala zircon wala leneen tant que soppiwuñu jikko yi delloo nit ñi fa nu war a lay seen wàll sur réew mi duñ mën a dem ndax defante bi léegi
si biir réseaux sociaux la ñuy wax. dafa bari. di nga si dégg nit wax si wax ju ñaaw goo xam ne. wallaay. boo ubbee rek da ngay daal di tëj. da ngay tiit. man bañ naa ko ba man sama wàllu bopp fait divers du ma ko ubbeeti. waaw kii def na lii kii da nangam lu ñaaw ñoŋ parce que am na loo xam ne mu ngi xew su réew mi tey réseaux sociaux bi non seulement daf koy feeñal mais lu gën a garaaw lu professeur Djibi Diakhaté daf koy fësal. xam nga fu mu nekk nii dafa mel na safaan bi réseau social moo koy dundal. moo ko tax a jóg. léegi usam Sénégal rawantewul maa la gën a baax. maa la yées la ñuy rawante. waaw même li nga xam ni itam wax nga ko sànq suñu mbokk politiciens yi ñoom ñu waroon jox exemple ñu jiite réew mi ku nekk yow waroon nga luñ la soxlaa maanaam nga wax askan yi fan nga leen mën a jëme su lu baax nga jiital ko su xalaat bu rafet. ak jiital ko su yoon koo xam ni da nga koy xàll réew mi jaar fa pour mën a dem mais ku nekk yaa ngi nit sa morom lay safaanam te lu ñuy wax rek perkaal lu mu weex boo ko nitee gis lu si weex. te yaakaar naa ni nit ki moom lan ko doyee mooy la nga xam ne ñun mën nañ si jiitu. ba pare amal ñu si njëriñ. amal ñu njëriñ. la nga xam ne vie privée am la. vie personnelle am la. la mu def. te sequñu ko ak moom loolu rek moom rek la intéressé. mais loolu ça pose problème xam nga lu tax. sa vie personnelle sa vie privée yow la intéressé. mais léegi man Amina Diagne man maa jël sama vie privée. indi ko ci marché bi mooy fan mooy réseaux sociaux bi. xam nga sànq wax nga ko bu ma taalee añ sax snap ko nee neen xool leen li ma togg tey amul fenn. wala teg dibi. ah teg plateau dibi. man daal loo ma ne bu ma solo su may solu maa ngi wane lii ma sol tey soo toog tëddeeg sa borom kër sax. soo tëddeeg sa borom kër sax waaw di ko voilà. nga wekk sa ay yoo xam ne moom rek ko waroon gis. léegi ñun ñii bu fekkente ne ñun dañoo jël ñun suñu vie privée mais indi ko ci marché bi indi ko ci réseaux sociaux yi mais après keneen ku dugg suñu vie privée ñun ñoo tooñ suñu bopp. Amina bul wax vie privée de suñu intimité ngay wax. suñu wallaay ñun ñoo tooñ suñu bopp. ak intimité. du benn sax. dañ koy boole te bokkul. dëgg la. intimité mooy lu nga xam ne sa biiru bopp la. sa biiru bopp la. kenn waru ko xam yow bu ñu demee ba koy génne y'a problème. waaw vie privée sax mooy nit ku lu muy dunde mais intimité daanaka nit ñi amatuñu si sago. amatuñ ci kersa xam nga keroog waxoon naa ni am na feebar bu gën a metti Covid mooy jimaamu. waaw wane sa bopp. te gis nga. suñ benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni nee na cat day topp doomu aadama ba si biir bàmmeel. wallaay da koy jiitu sax. waaw cat nag bu bàyyiwul yàpp bu sedd du bàyyi yàpp bu tàng. déedéet. te dañuy wax cat mag ñi dañ daan wax cat ba sa gën a yées. mooy sa catu bopp. wallaay. bu weesoo loolu sa catu waajur. nga xool sama doom ji sama doom ji mooy nangam. bu weesoo loolu sa catu mbokk sa catu dëggaale. ba muy gën a yaatu. léegi nag Sénégal dem nañ ba nga xam ne au lieu ñu jubbanti. dañuy bëmax mu jëm kanam. wallaay. jubbanti mooy jay bi rek. bi nga doon wax sànq. waaw au lieu ñu jubbanti dañuy bëmax mu jëm kanam man dama yaakaar ni. docteur soxlawul ku wér. ku am jàngoro ku feebar la soxla. léegi tey bu fekkee da nga am sa xarit wala sa am di jàmm wala sa doom. bul seet la baax su bopp ko koy lijjanti la baax moom bu xasee baax na. seetal la jagati su moom nga jéem ko jagal mais borom xolu or bi borom xolu jamaa bi. billaay borom xolu nangam léegi. daanaka yenn saa dañ ciy gaarawaale borom xolu or boobu ñu ngi gaarawaale. keneen ci suuf waaw mais dañuy xam nga dafa wax ni tey bu ñaar nit xam nga teggin wax dafa mel ni. man boo. soxna Amina bu toogee ak soxna Zeyda. bu ma waxee baax Amina. même bu ma ko waxul tudd naa safaanu Zeyda. dëgg la. kooku teggin wax la. dëgg la. moo tax am na ku mas a sama benn maanaam ku dencoon sama benn kile ñëw suñu kër du tudd waaw diw ak diw danoo baax. man ko mënoo dajale benn kër. tudd fa baaxu ñaar nit. wallaay bàyyi dafa mel ne da nga xalab. ñu si des yëpp loolu du tegginu wax daal. bon léegi nag lu ñuy def noonu nga xam ni bëgg nañu weer nit ñi. weeru alaaxira rek doy na sëkk. nanu muñ ba bés ba
wallaahi lu nit doon nëbb wallaahi suñu borom dana ko dina ko feeñal feeñal borom bët bu rëy lu bi. doon dëgg suñu borom dana ko wane sauf nag suñu borom muur la mbalaanu suturaam wallaahi muur la mbalaanu yërmandeem yàlla nañ ko yàlla defal. ndax moom tableau bi moom craie buy bind moom éponge bi bu ko neexee bàyyi bu ko neexee affaase mais nag loolu suñu borom bu la ko diggee daf lay digal yow sa wàllu bopp nga am sutura waaw boo bëggee suñu borom sutura nga am sutura su sa morom jafe boo bëggee yërmande daf lay digal nga am yërmande nga am yërmande si nit yi si jaam yi. mais léegi boo bëggee itam ku la jéggal da ngay jéggale bu baax boo bëggee itam ngay jëllale ndax suñu borom itam nu nga mën a maasale nit nu mu la tooñee nga jëllale suñu borom bu ko neexee itam noonu nga koy tooñe mu jëllale parce que suñu borom ay sew la am nattam dafa sew xajul xelu doomu aadama wallaay kenn du ko liggéeyal kenn dox liggéeyal naa yàlla déedéet yàlla kay moom mu la sàkk bugg la sàkk loon dootal liggéey ak ñàkk bañ a liggéey moom kay da ngay liggéeyal nga sa bopp waaw mais moom moo lay may bunt rek nga baaxee doxale ko noonu man daal su lu ma gis su réseaux sociaux yi état bi su boppam war na fexe ba nga xam ne li nga xam ne comme yenn dëkk yu am doole yi nga xam ne ñoom dañuy xool yenn xeetu parce que ni ngay xoole yow yenn xeetu koom-koom wala marchandise yoo xam ni baaxul wala yenn garab waral dugg su réew état bi loolu la waroon jël matuwaay bi nga xam ni li nga xam ni yenn xeetu information yi nga xam ni kii la ñu bloqué ak réseaux sociaux parce que réseaux sociaux la buntu la moom bu la neexee nga tëj bu la neexee nga ubbi mais apparemment dafa mel ne Sénégal ubbiwuñ buntu bi rek mais da nga ko def ubbi buntu bi double bata ubbi parenteer yi ubbi porox ndolle bon léegi nag ñin ñoo war a def suñu société sénégalaise ñi nga xam ne ñin éducation réew mi soxal nañu ak suñu kilifa diine yi ak société civile ak ñi nga xam ne ay politique lañu ñu xool benn charte boo xam ne ñun ñëpp ñoo si àndandoo bokk bu nga xam ne du am opposition du am parti au pouvoir ñun ñëpp dañuy wax ne ñun suñu réew bëgg nañu lii ñu def ko parce que ku yar di ko balaa muy faagaakal kenn yow sa bopp lay njëkk te lu may faral di wax tout le temps Sénégal dañu am configuration bu nga xam ne bu ñu jàppee ni 16 millions d'habitants lañu nañu jàpp ni 50% yëpp xale yi am ñu ñaar fukki at surtout te bu neexee si biir xale bu amul ñaar fukki at xale bu am fukki at ak mu ngi si xale bu am fukki at ak ñaar fukki at ak nangam su jamono bu nga xam ne éducation moo gën a métti si jamono boobu jamono éducation xale bu am 15 ans 20 ans day mel na course fast rek boo gisee à partir de 9 ans à partir de 9 ans rek xale yi dañuy teel a xàmmee dafa difficile dafa très difficile moo gën a difficile su ñëpp kon nag c'est un problème bi nga xam ne day interpeller tous les Sénégalais sans exception. C'est un problème qui est personnel, c'est un problème qui est individuel, mais aussi un problème qui est collectif. yow la kii bi askan bi war nañ ci yëngatoo ñun ñëpp ñin ku nekk sa wàll bopp fa nga nekk ak sa njaboot ak ña nga jege ak ña nga yilif ak ña nga am sañ-sañ nga fexe ba waslu sa àq loo si mën nga dindi ko man ngaa décider naa ren moom sama doom yi moom damay nangu seen portable. jar na ko de man de xale bu yor portable damay supporter seen portable jox leen ordinateur fixe. bu nu amee yu nga xam dañ ko si def. ba pare nag di saytu lu ñuy xool parce que xam nga chef joxe na début de solution ne état bi. war na xool teg convention wala xëy na loo xamante ne ni kuy génne information bu dee safaan ñu teel la bloqué. mais je pense que ñun à notre niveau comme ni mu ko waxee parce que yëf bi c'est individuel. à notre niveau. yow Seyda man naa xool man nan laa bëgg a gis ci sama portable xam nga kii internet dafa intelligent man su fekkente ne dama dugg ci site boo xamante ne information rek lay joxe moom day xamante ne Amina mi information moo ko intéressé bu fekkente ne luy jàng alxuraan la lay indil su fekkente ne leneen luy culture lu lay cultiver jox la culture générale moom saa su ne loolu la lay proposer
mais su fekkente ne yëfu ñàkk fayda yëfi kasaaw ay TikTok fecc fii ay xasaate ay safaan nag yooyu loolu rek la lay sélectionnel di la ko buux kese léegi nag ñun ñii est-ce que jotul tam ñu yaraat suñu bopp yaa Seyda xool ñun internet bi naka lañ koy utiliser fan lañ ci war a jëm ak fuñ ci warul jëm wallaay soxna Amina xam nga lépp rek yar la base la rek xam nga lii Chérif wax sànq rek bu dee boroom kër bu nekk dafa am droit ci këram ndax nag am na de am na ci boroom kër yoo xamante ne dañu naan la lii du fi am njaboot ga daal di ko cay topp comme li ma doon wax sànq rek waaye nag nit ki moom balaa ngay kaas say devoir da ngay def balaa ngay kaas say droit da ngay def say devoir ba pare am na nooy taxawaay boo xamante ne ndax man mës naa dem benn kër di fa jàngalee alquran cours à domicile mais bi ma fa demee heure añ la ma fa fekk bi ma gisee ji toog di añ ndax man jour boobu sax damaa wooroon ndax si baa ngi toog macha allah taala gis nga bi ñu toogee di añ paa bi dane nit ñëpp fay seeni portable waaw man affaire bu lu ma marqué la ma ne waaw ah fekk kii di ma yaa Seyda da ngay añ man ko waa man de damaa ne ci koor mu ne ma ñu de suñu kër lii moo fi am gan gu fi ñëw sax mun ma boo toogoon ne ci boolu añukaay bi wax na dëgg paa bi danaan la portable yëpp par fay respect ba ñu lekk ba pare ba naan ba pare ku jug nag dem bu la neexee nga taal sa portable xam nga loolu éducation la boo xamante ne booy dugg ci kër yi bariwul dëgg la yow da ngay yekk sax sa añ di woote da ngay gis xale boo xamante ne ma ngi ca portable du la sax dégg wala mu jël écouteur yi def ci doppam ndeysaan doy na waar gis nga soxna Amina yaru lu baax la te gis nga bu fekkente ne da ngay yar yow yaay jiitu di ngay yaroo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat da daan def loo xamante ne nit ñi buñ ci tegee seen bët rek dinañ xam ne kii ku yaru la ndax léeg-léeg sax mu dal la ci say am di jàmm léeg-léeg nga dem ci nit seeti ko defaraat sa toogaay nii kii dina ma ko fekkee mu tooge ak na mu waxeek man ak éducation bu ma fa gis nii man de defaraat naa sama bopp wallaay dafay am nit noonu lay mel macha allah gis nga bu ñu yaroon njaboot gi ku nekk xam nga yaa moom nag sa famille dëgg la yow yaay xool la neex ak na ngay éduquer nga jëflante ko ak ñoom waaye boo nee xam nga lu yàq àdduna dafa xew lii moo xew yow tam nag léeg-léeg sax nga bëgg a yar sa doom am voisine bu nekk fee wala mbokk bu nekk fee yow doo bàyyi xale yi da nga leen di teg choc da nga leen di sonal daf ci toll lii moo xew yow tam ba xew-xew amee ba léegi ci la àdduna bi yàqoo ci la dëkk bépp yàqoo waaye gis nga comme ni ko Chérif waxee rek ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ni'mal ma shi'ta kamaata di ñu daanu ku nekk li nga leb de moom lañ lay fay gis nga ba weeree nit ñi di weer nit ñi di leen xas di leen wax lu la neex di leen saaga utaloo leen xorma faale woo kenn te nag yàlla xam nga nee na jaam bi ma gën a fonk ci kaw suuf mooy ki nga xamante ne daf maa fonk le moroomu jaamam li nga dul teg sa bopp nga xam ne soo ko tegee lii attanoo ko rafetul diis na ci yow ko teg sa morom waaye lu ma neex laay wax lu ma neex laay def kenn moomu ma kenn yilifu ma maa moom sama bopp ku moom sa bopp ba egg ci sukuraat wala nga egg ci ñu war laa tàllal sa yaram defar la wala nga àgg ci ñu war laa sang war laa teg ci jaat teg la ci kuus bàmmeel suul la nga xam ne moomatoo sa bopp dëgg la nañu jël lépp jox yàlla subhaanahu wa taala yal nañ yàlla may daal jub ak juble yal na yàlla jubal njaboot gi waaye lii xew man de ragal naa ko xaw ma jar naa ragal yaa Seyda xaw ma ko jar na ragal Chérif joxe rek conseil parce que heure bi jot na mais benn conseil boo xamante ne rek buñ ci orienté woo amaana réseaux sociaux yi dinañu mën a éviter piège yi nga xamante ne mi ngi ci biir mais nag damay wax ni daara ju mag ji léegi mooy internet wallaay léegi man day wax dëgg yàlla la ma xamul woon lu bare si internet laa ko jànge waaw parce que di nga gis sax élève bu gën a xarañ professeur parce que la professeur muy recherche sax ci internet bi professeur bi des fois du def effort du def recherche yooyu te gis nga am na yu bari yoo xam ni maîtriser ma koon internet intérêt bu mu am tey mooy daara ju mag ji loo soxla bul dem bibliothèque bul dem fenn mooy oustage mooy nangam yàgg tuuti sax
internet de wecc na oustaz wecc na jàngalekat. dëgg la wallaay dëgg la parce que di nga gis koo xam ne dana la wax saar noo koy taree. noo koy benn ba nga mokkal ko su anam yu gën a rafet. loolu mooy njëriñu internet nag. lu professeur Djibi Diakhaté wax noonu moo si nekk jumtukaay la. yow yaay xool noo koy utiliser. tout à fait te mu amal la jëriñ. tout à fait. man de lépp li nga xam ni mu ngi nekk su xam-xam. su loo xam ne intéressé na ma. si yàlla suñu borom. ay hadiis ak ay alxuraan ak te lu waay def sànni ko fa. macha allah man dama si tënku. te man dama si tënku daal. wallaay lu ma si kiiwul du ma ko sax jéem a xool. waaw waaye nag attention. parce que léeg-léeg nit sànni fa dara gëlëmal la. waaw loolu am na. lépp looy dugg rek na nga ko laaj ba xam ko. nga doog ko jëfandikoo koy waaye gis nga boo leen toppi léeg-léeg nag baax na. sa cosaan ba laay dem na. kay parce que xam nga waxoon naa waaye nag xam nga lu ëpp barke loolu yaa Seyda beneen débat la parce que. kay xam-xam moom xam-xam alxuraan moom. dafa yaatu te dafa sew. donc moo tax booy gëstu également du comme ni wax rek du luñ fa loo fa fekk rek jël. faw nga sekk loolu beneen débat la moom léeg-léeg ñu gëlëmal la. loolu moom am na gëlëmal la am na lu baax am na lu bon. léegi daal comme ceeb rek da ngay dindi tànnit teg fële. ñu sàmm. yow daal xam naa boo jugee fii dinañ la tegal añ. lan loo xam ne amal na la njëriñ. nga tënku su loolu. la nga xam ne amal la njëriñ. macha allah nga jël ko sànni géej. macha allah paaka ñaari boor la daal. léeg-léeg nga gis seetal boor ba mu gën a baaxee. ku utu ku bëgg a yàq. daal di falsifier ay affaires yi. daal di fay dugal. yow nga topp ko rek dëmmal ko. defe ne loolu noonu la. te du noonu ñi ngi ciy réeral nit ñi. dëgg la ñi ngi ciy gindi nit ñi. dëgg la gindi nit waaw macha allah taala. Chérif xanaa da ngay jaaree noonu tàggoo. waaw léegi ma jaare noonu tàggoo. xam nga léegi nag dañ lay dugal si groupe yoo xam ne sañoo si génn. sa waa kër ndey buñ formé groupe sañoo si génn sa waa kër baay saali ko noonu. sa ba ancien retraité wala ay ancien boo ci génnee dañ lay mere de lycée xam nga di nga bokk su fukk groupe yoo xam ne sañoo si génn sa bopp. billaay man bu ma toogee 2 jours ubbi ma sama clé damay am 1800 publications. maa la wax lii. donc damay am un problème ba nga xam ne sax damay am problème de saturation maanaam. téléphone bay fees loolu c'est un inconvénient majeur. léegi rek maa ngi wax ni nañu seet sama information yëpp ñu def ko sama disque dur. pour sama téléphone mënatuma ko taal. parce que daal def Facebook ba nga xam ne effet boobu itam c'est un effet pervers. bari nga ciy moroom. da ngay gis nit koo xam ne du la sax tàggu da ngay jékki-jékki rek. nga bokk mu dugal la ci groupe waaw. te boo si waxul itam comme. man boo mu dugalee damay génnaat. ba mu dugalee te tàggu woo ma damay génnaat. waaye gis nga loolu nag moo waral li Djibi Diakhaté wax sànq. ni tàqalikoo bi. mi ngi noonu ndax tey jii buñ la dugalee groupe yaa ngi nemm konte ak ñoom. waaye doo leen gis. téléphone yi boo waxee nga ne wax naa ci groupe bi. doo xam la ñu nekkee. te yonent bi nee na dee leen saytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma sànna julli ci jàkka ji sax day gis boo gisee ku julli ba pare bu gessoo. gestu boobu pour xool ndax am na ñu manqué ci jàkka ji. nga war a dem xool. boo demee xool situation nan la demee. ndax lu ko teree ñëw ndax dépense manqué wul. ndax xale feebarul wala courant coupé wul macha allah lu mu defar rek yàq na lu ko ëpp. wallaay yaa Seyda bàyyil Chérif mu tàggoo. macha allah taala. waaw dañuy tàggoo rek comme ni ñuy def ndax ku nuyoo tàggoo. wallaay man daal lu may ñaar daal mooy ñun suñu wàllu bopp ñu xool fu ñuy tegaat suñu tànk. su réseaux sociaux yi. suñu doom itam ñu xool fan lañ ciy teg. ñu xool état bi itam li nga xam ne moo si wàllam. loo xam ne warta dugg sax ba nit ñi du ko gis. wallaay mu jël ko macha allah macha allah yaa Seyda. tàggool tàggoo bu gàtt tey laa macha allah moom koy daanaka temps bi jeex na ndax lii moom buñ ci doon waxtaan ay fukki tam sax du jeex. macha allah ñu ngi leen di nuyu rek di leen delluwaat bég ci seen émission jamonoy tey ndeysaan di massaw rek. waa Tiwaawan nag ndax sama bàjjan soxna Ayda Dem bu suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum am na 1 an ci biir suuf ba mu génnee àdduna ba léegi maa ngi koy masawaat njabootam gépp rawatina soxna Kiné Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak ndeysaan ñoom maam Malick ak ñoom Umu Xayri di ko masawu ndeysaan soxna Daba Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko masaw njabootam gi rawatina Serigne Moustapha Sy Al Moustarchidine wala Moustarchidaati ndeysaan di nuyu tam Mansour Sy fële ca France ndax ñooñu nag ba daal di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sama baay la sama sëriñ la
suñu wasila la moom mooy sama première turandoo sama wayjur bu góor macha allah moom moo ñu defal suñu lépp macha allah yoroon suñu lépp yàlla na yàlla xippee aljana sama bàjjan boobu ak borom këram boobu ak ñoom Serigne Pam Malick Seck ñoom Al Amin ndeysaan Abdoul Aziz ndeysaan ma koy gën a masaw rek di wax ni tey ñëw naa waaye nag nii may waxee sax xamal ni soxna si tey dama triste sax ndax dafa jaar ak man fu ne sama idole la sama confidence la sama xarit la dafa nekkoon sama turandoo pare nekk sama xarit depuis ma nekkee xale da daan def chaque tabaski mu def valise yére jox ma ba nii ma jëmee mag chambre à coucher bee ci sama néeg moo ma ko defal ba léegi daf ma daan jox yére tabaski yàlla na xippee aljana di ko masaw waati waawan gépp rawatina xalifa général bi Serigne Babacar Sy Mansour di ko masaw mbooleem ku maam Cheikh Sidil Hadj Malick sëtoo rek di jabootam rek nga nekk Tiwaawan maa ngi la koy masaw ndeysaan di ko ñaanal aljana gën a kawe yàlla na ko fa yàlla yóbbu yàlla na suuf sedd kuy ci koom ci dara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sama waajur bu jigéen Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér yaram di ndokkeel sama sœur boobu nekk Maroc di Khadija Rasoul bi doon maye taawum bu jigéen di Faama Mbeng doomu Gunti Mbeng surtout Fassé Mbaye boobu yàlla na yàlla def barke ci sëy bi may ko njabootu barke yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waati waawoon gépp nag di nuyu Alaaji Maxtaar Ndiaye PDG defe naa moom la waaw moom la sax macha allahu taala di borom Malikia TV di nuyu adduna bi yëpp di leen wax na ngeen ñu xaar suba ak jàmm incha allah ci seen émission jamonoy tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa Seyda nee naa ko foog ma defal ko liste ko mbër yi waaye maa ngi jaaree foofu rek nuyuwaale sama tante maam Fama Sy sama tante maam Fama Sy mu sëñ Habib Sy di wax rek kontaanoon nañu teew ak yéen tey ci seen émission jamonoy tey bii doon waxtaane sujet bu am solo di réseaux sociaux yi ak njëriñam ak yàq-yàq yu mu mën a def ci àddina di leen waxaat nekk rek réseaux sociaux yi loo fi bëgg a jàng ci lu baax mi ngi fi waaye loo fi bëgg a jàng ci lu bon également mi ngi fi su ngeen xoolee film yi am léegi wala théâtre yi am léegi nga xamante ne dañuy fësal ñaawteef léegi bu agression bëree ay cambriolage ak yooyu suñu bëree lan la dañ koy xool ci film yi di ko xool ci réseau yi di gis niñ koy defee di ko doxal kon ñu war a xool war nañu segg bu baax liñ ñuy jox à travers les réseaux sociaux bu ko defee suñu doom yi arnaque yi ci réseaux sociaux yi kenn mënu ko wax loolu yëpp war nañ ko segg te xam ne njaboot gi ñoo ko bokk njaboote kon nañu xool lan nañuy teg ci réseaux sociaux yi duñu ko jox waaye ñun ñi parents yi également nañu xam naka la ñuy limiter li ñuy consommer bu ko defee njëriñ bi la ñuy jël safaan bi ñu jël ko teg ko fële bu dul loolu rek kon duñu dund bu daal lii lañ leen indiloon tey ci seen émission jamonoy tey di leen jox nag dig daje ëllëg incha allah ci beneen thème bu leen soxal bu leen di amal njëriñ